bonsoir ça dépend ci heure bi ngeen ñuy seetaan su ngeen ko déggee rek seen xel dafay daal dem ci émission bu mag a mag bii di xew-xewu jamono ji du amee fenn nag fudul ci 221 TV waaye bi yoon nag dañuy ñëwaat en force di ci ànd ak ñoo nga xamante ne ni ñoom ñoo nekk ci label bi waaye nag dinañu waxtaane lépp loo xamante ne ni des politiques économiques société santé ba ci sax li nga xamante ne ni moom moo di religion waaye nag émission bi dama ciy ànd ak ki nga xamante ne ni moom mooy suñu ajaratu du ma leen ko présenté nag damay bàyyi mu ñëw rek léegi daal di leen wax taxawaayam ci biir xew-xewu jamono ji. waaw Fanta man lay xarakay fii ci 221 fii la ñuy nekk ak yéen fas yéene leen présenté émission bi nga xamante ne mi ngi tudd xew-xewu jamono dugg ci biir kër yi dugg ci marché yi dugg ci aéroport yi dugg ci plage yi dugg fépp lépp loo xamante ne mi ngi fi rek ñu fas yéene koo indi teg ko fii ci table bi ñu waxtaane ko trouver solution ngeen gis ci seen bopp ñu nit ñu gis ci suñu bopp mu daal di neex jërë ngeen jëf. ay ca Fanta su baaxee rek ñu dem ci seen émission bi di xew-xewu jamono ji ci 221 TV muy lu am doole ñu ñëwaat nag ñëw bu am jom ci seen rubrique bi nga xamante ne mooy actualité people ñu nar koo faram-fàcce tas ko fii ba mu gën a leer yéen ñi nga xamante ne yéen a ñuy seetaan kon defe naa ne mbokk yi jamono ju nekk ak la cay xew. chers internautes de 221 TV dal leen jàmm ànd ak seen xarit seen animateur préféré DJ Elzo from Medina Sabax Kaolack Sénégal. am here ay ca war a ànd ak yéen ci xew-xewu jamono waaye dugg ci plage yi dugg ci événement yi yëngal leen gësam leen féexal seen xol ak Fanta ak Mama Yaxara aouzu billahi min ashaytani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillah wasalatu wasalaamu ala maulana rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala fasalu ahli dikri in kuntum la ta'lamun kooku yàlla ko waxoon mbokk yi safoo di bàyyi xel tabarakallahu 221 TV maa ngi leen di nuyu di leen ziar rawatina nag seen émission bii di xew-xewu jamono ngeen ci ànd ak soxna Fanta li mu lamboo xew-xewu jamono nag tabarakallahu bu ñu ko waxee mbolim lu xew ci jamono biir kër yeeg palaas yeeg lu mu mënta doon dinañu ko indi fii tegal leen ko waaye tabarakallahu nag rawatina nag mbolim di aju ci diine ngeen ci ànd ak seen mbokku daara Ahmad Dame Niang tabarakallahu ñu waxtaane mbolim di aju ci diine ñoon di leen ñëw indi seen xalaat waaye nag ma wax ci li ci yàlla wax ak sayyiduna Muhammad mbokk mi ngi noonu lay demee bu leen nangu ku leen ko nettalil bañ leen koo tardé wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Amis téléspectateurs de la 221 TV maa ngi leen di nuyu di leen ziar man la Khadim maa leen jox dig rajo fii nga xamante ne bii moo di seen émission xew-xewu jamono ji fii ci 221 TV dina ñëw yéen ci li nga xamante ne moo gën a fës ci wàllu sport ci àdduna bi mais fii def ci Sénégal dinañ dem ci Europe dinañ dem France Italie Espagne ak championnat yi nga xamante ne bii wala doomu Sénégal yi nga xamante ne bii ñoo nekk foofu ci Europe loolu lépp dinañ ci indi ay information fii ci Sénégal aussi dina ñëw ci football local bi duñ ko bàyyi mais lamb ji tamit dinañ ci ñëw lépp li nga xamante ne bii lu jëm ci wàllu basket volleyball wala handball di ngeen ko am fii ci 221 TV ñu koy woowee 221 sport ci seen émission xew-xewu jamono ji. jërëjëf Mama Yaxara dina am taxawaay bu am solo ci xew-xewu jamono ji ñi ngi remercier aussi tamit ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo yor ay rubrique xew-xewu jamono ji dañu koy ubbi ba képp koo xamante ne rek bëgg na ci participer dafay daal di woote ci numéro yi di 77 990 89 77 990 89 ñu ngi leen di xaar xew-xewu jamono du yomb léegi-léegi